naaf démbaloon bi moom sama papa ñoo bokk benn bés ak genn ngoon gu ñu génn àdduna takkusaan mu ñu bisu aljuma ti ñu génn àdduna bisu aljuma ci ngoon takkusaan wallaahi kii nag moom suñu soppee bopp dara umpul ci dëgg la wallaahi alaaji xalifa gën ko xam ci xalifa alaaji nitu yàlla dëgg la wallaahi wér wallaahi ku bëgg woon yàlla kon nag war na sonn ci jàmm yàlla wallaahi wallaahi doon yónent bi sallallahu alayhi wa sallam wallaahi daawul dencal dara yónent bi dëgg la wallaahi li ko firndeel mooy coono yi mu daan daj ci umatu ne sallallahu alayhi wa sallam wallaahi néew na ci jamono nga gis ko am yitte boobu dëgg la dëgg la bëggoon Cheikh Seydi Ahmad Tidiane al Sharif wallaahi li mu baagante ziyaare ji ko moom ak njabootam kenn xamut wallaahi lu wér waaye ku bëggoon maamam alaaji Abdoulaye Niass wallaahi bëggoon maamam xalifa la wallaahi dëgg la bëggoon maamam tafsir Moussa wallaahi lu wér wallaahi ñun waaru biir la woon ci ñun ci ñun wallaahi dëgg la wallaahi dëgg la wallaahi dëkk bi de ñëpp suñuy soppe dëgg la waaye kii ak Thierno Alassane Thiam wallaahi wallaahi xam nga man xam nga xam naa wallaahi dëgg la wallaahi ñu meloon moom dëgg la loolu mbirum yàlla rek dëgg la wallaahi lu wér dénk nañ ma ay dénkaane yu foor door a def ndeysaan yu foor a foor wallaahi wallaahi ndeysaan xalifa alaaji wallaahi ñu ñaan suñu borom yàlla wallaahi yokk leeram ci amiin amiin yaa rabbi amiin yàlla yeesal njëggalam amiin amiin yàlla gërëm jëfam amiin yaa rabbi xadoo ko aljana amiin yaa ci rabbi aljana yi gën a kawe amiin yaa rabbi sàmmal ko njaboot gi mu fi bàyyi ginnaaw amiin amiin wattu leen amiin xamal leen jàngal leen baaxal leen amiin yaa rabbi leen wërsëguñ teye seen diin amiin yaa rabbi ñaan yàlla li mu daan sonn ci umma bi yal na ko yàlla fay fay amiin amiin yaa rabbi soo demee Italie bu ñu la waxee yitteem fa mu àggoon dëgg la ci taxawu nit ñi fay am jafe-jafe wallaahi Sénégalais yëpp nag wallaahi dëgg la waaye bi si fa xaas sa nag wallaahi njabootu Fuutaanki Fuuta wallaahi dëgg la waaw amul ci xejj amul ci seen déedéet dag bi yitteem yëpp bu ñëpp di liggéey moom muy taxaw wallaahi dëgg la faatu mooy wallaahi sang mooy wallaahi defar mooy toppatoo rawatina ci corona bi amatul benn liggéey loolu moom wallaahi jihaad gënu ko woon a dëgg la wallaahi lu wér wax dëgg yàlla daf ko doon taxawee dëgg la doon taxawee taxawaay yoo xam ne dëgg la ñun dara ko xamul ci wallaahi ndeysaan wallaahi ñàkk yàggam fi daal dëgg rek la ñuy jooy wallaahi ndeysaan waaye ku mel ni bu fi yàggoon dëgg la xeet bi danañ gën a jëriñ dëgg waaye fekk na nag dogalub yàlla jiitu na rek mission la yoroon wallaahi ndeysaan waaw bu àggee barab sàngam rek day noppalu wallaahi dëgg la minal mu'minina rijaalun sadaqu maa ahadullaha alayhi wa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantadir wallaahi mu ngi bokk ci ñi nga xam ne wallaahi qadaw nahbahu wallaahi ndeysaan yal na yàlla jéggal amiin yal na yàlla gërëm amiin yal na yàlla sàmmal ko amiin amiin yal na yàlla sàmmal ko amiin yaa rabbi aljana yi gën a kawe amiin yàlla nekk dëkk waaye amiin yàlla na Seydi Ahmad Tidiane di wéttalam amiin yàlla na maamam Moustapha di wéttalam amiin amiin yàlla na maamam Alaaji Abdoulaye Khalifa di wéttalam amiin amiin yàlla na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amiin di wéttalam ci aljana amiin yaa rabbi maanaam mbirum yàlla dafa yéeme dëgg la moom at bii mu faatu ci la sama maam Alaaji Abdou Salaam Gueye faatu at bii mu gane àdduna ci la maam Khalifa Niass faatu 1960 bi mu gane àdduna ci la maam Khalifa Niass radiyallahu taala anhu faatu 2021 bii mu faatu ci la sama maam Alaaji Abdou Salaam Gueye faatu allahu akbar fa yaa jiban alhamdulilah kéemaan macha allah alhamdulilah wallaahi yal na yàlla yeesal amiin yaa rabbi maanaam boo xoolee lii rek diggante bii rek da nga xam ne kii mission la dëgg la wallaahi dëgg la kii hamzatul wasli la dëgg la bayna al hadratayn wallaahi wallaahi dëgg waaw la macha allah amiin yaa rabbi waaye ku ñu bëggoon waay wallaahi dëgg sa xarit la ku ñu bëggoon sa soppe la ku ñu bëggoon ñoom xam nañ ci dara comme ni nga ko waxee macha allah wallaahi jërëjëf si Allah
yàlla dogal na bi ñu koy tàggee ñoom ci barabu Cheikh Sidi Ahmed Chérif macha allah fi daawul nañ ko fa ñaanal ko fa yàlla ñaanal ko fa yàlla est-ce que waaye suñu bëgg it woon mën a mat ci ñoom suñu kolere ak moom ñu mottale ko ñëw ko teg tànk ci barabu bi mu tëdd est-ce que defal ko fi daaw xaas ñu ne njaboot gi ñaan yëpp ñaanal ko fa yàlla benn sikki sàkk ni suñu ñaan ci moom yàlla dana ko nangu est-ce que rentam ci wallahi bëggoon nañu lool dëgg la loolu yëpp xam ko wallahi dëgg la daana sonn ci suñu mbir ak suñu njaboot lool wallahi wóolu woon nañu lool ci dëgg moom dëgg la wallahi dëgg la yaakaar boobu nag ñu ngi ñaan yàlla yàlla na ko yàlla wan amiin amiin dëggalal ko ko amiin te di ci bàmmeelam amiin te dañ koy ñaanal nag barkellu rek amiin waaye biir nañu ne kuy texe la dëgg la wallahi dërëtu lu yàlla la dëgg la ku doon nekk lu yàlla di jaamu yàlla ci moom la dëgg la ku meññ la it njaboot bu baax dëgg la boo xam ne njabootu leer la dëgg la soxna rek i caam ñu ngi ñaan suñu borom yàlla yeesal amiin amiin yaa rabbi yàlla si sam ay jëfam amiin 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 sàmmal ko njabootam amiin amiin ñu koy ñaanalee it dañuy ñaanalee way jur yi amiin amiin wallahi ndax moo nit walilahi alhamdu wa shukru wallahi nit yàlla la dëgg la Baay Ibrahima Caam wallahi konte dëgg la wallahi ku fi teel a baax wala waaye ku fi bàyyi laay jeexi yu yàgg yàgg dëgg la wallahi yu yaatu it wallahi dëgg la ñu ngi ñeesal ñaan yàlla ci moom dëgg la yàlla dolli ay leeram amiin amiin firdawsal aala amiin yàlla sàmmal ko njabootam amiin yéegal ko ci barzak amiin amiin maam tafsir Moussa Thiam fii mooy cimetière u Taïba tafsir Moustapha Thiam wallahi maa ngi wax ma ne barab bi leer na lool xanaa maam Moustapha dafa fi daaw wallahi dëgg la barab bii wallahi ñu fi denc te wallahi dëgg la benn sikki sàkk am ci wallahi dëgg la wallahi ñu ngi yeesal ñaan ak njaal tamit wallahi naa bàyyi Moustapha jaw tëdd na wallahi nga ne tëdd wallahi su magul ci dëkk bi ki ñu fi magoon wallahi ci magoon ci la bokk moom it ak kër gi kay moo fi nekkoon mag moo fi nekkoon mag wallahi de moom it ak faatu na ma fekk ci biti wallahi de faatoon na njaboot ak daala leen wallahi